moo ko fees gisuñu leneen mënuñoo xam beneen kilifa bu ko dul borom Bichra kese moo fees sunu saay moo fees sunu baati nee na sëriñ baa ngi nii di Alaaji Mbàkke moom la ñuy jox téye nañ ko jëmtalaay sunu kattan téye gi koy téye nag jot ci rek mbaa des ci nee na borom Bichra lépp lu leen sant dañ ciy jot wala ñu des ca dañ ciy dem ba jeex. mooy kàddu yi nga xam ne kàddu yi siyaare la mu ne muy kàddu mbooloo mi ñu dénk ko moom mu ne ci la ko waxee mu ne sant na leen nag gërëm na leen mu ne loolu danañ ko teg ci sa nopp nga dégg ko mu ne bismillah addiye jaa ngi noonu sëriñ bi ak kàddoom ñi leen koy jottalil te xeebu ci lool waaye sëriñ bi mu ngi leen di wax mu ngi leen di fay nuyoo di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen nuyu itam nuyug boppam di leen wax yéen ñëpp ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nee na mi ngi dolleeti di am mbégte di dolleeti di am kontante goo xam ne yëg na ko ci xolam yëg ko ci jëmmam yëg ko it ci ruuxam ci teew gi nga xam ne teew ngeen ko. jàkkaarloo waat ak moom seen kanam mi jàkkaarloo waat ak kanamam mu xoolaat leen nee na loolu rek doy na ko mbégte nee na it mu ngi leen di nangul siyaara mu ngi leen di nangul ak ndokkeel itam waaye it mu ngi leen di ndokkeel yéen itam ci bis bi ndax bis bi du bisu kenn bis bi yenent bi la yenent bi nag ñëpp a ko bokk te it sànq sax ci ginnaaw wax na fi ne dëkk yii de ñoom jamono bu nekk sama xel mu ngi leen di daj mu ne kat Ibra Touré ak caaxumaate ak ngondi kër Mody Sala nee na chaque heure day toq ci xelam amul benn heure wala benn seconde wala benn waxtu boo xam ne fàddu ngeen ci xolam wala ci xelam te loolu nag doy na yaakaar ci ab sëriñ taalibe bu am loolu ci sëriñam yombul moo tax ku ko am nga lu rëy te it wax dëgg yàlla kat Ibra Touré seen ak taxawaay ci xadara bi ñu juddu tey sax xam nañ ko kon nag fa tabaarakallaahu loolu cër la bu leen yàlla jagleel sëñ Ousmane Sakho sëñ bi nee na mu ngi lay ndokkeel waaye mu ngi lay masawu coona ci tàngoor bi mu ngi lay masawu coona ci dukki gi ngay dukki waaye xam na ne nag yonent bi moo la ko jaral nee na it mu ngi lay ñaanal yàlla njaboot gii nga xam ne ñoom nga boot fa nga bëgg àggale njaboot ji yàlla nga leen fa àggale yenent bi rek la ku ci nekk nag kemtalaay na la yenent bi jotee jaralee rek nga liggéeyalee ko noonu rek loolu nga am ndax bi xaddiri ma tuhibbu tanaalul amdaat kon su ko defee kàddu yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi yëpp lottu nañ ci jotale ko nam waree waaye nag li ci gën a am solo mooy sëñ bi nee na yëg na leen ci ruuxam te doomu aadama lu ko yàlla sédd ruuxaa ci gën a foor ak xol ak xel te mu ne ñett yi yëpp yëg na leen ci ruuxam ne yéen a ngi koy wéttali yëg na leen ci xolam ne fees ngeen ci yëg na leen ci xelam ndax yéen a ngi ci kon su boobaa ñett yi yar doy na yaakaar kon su ko defee loolu doy na ñu doyloo ko ba beneen yoon ak jàmm incha allahu rabbi nee na gërëm na bu baax a baax a baax a baax 85 yaakaar na ci la siyaara bi soog a départ nee na at mooma ñaari yoon lañ def siyaara bi ci benn weer nee na biñ dikkee borom Bichra bañ na ba tey borom Bichra ne damay toog ca baytit ba tàkkusaan ma door a ñëw Bichra fekk nit ñi añ ba pare bu nit ñi añee ma ñëw Bichra saafu wanteeg yéen sama bëtëb yërmande bi tegu leen yenent bi teg leen bëtëb yërmandem bi ma ñaanal leen ba déwén ak jàmm nee alaajelu ne Yuusufa dee bañ naa ba tey nee na benn doomu ndeyam bi ñuy wax Amadou Dieye ca Kër Ngaat bañ jàppee bis bi góor gi joxe bis bi le 13 te booba bis ba ko Yuusufa siyaare si woon ak digganteem ak le 13 15 jours la fukki fan ak juróom Amadou Dieye na ko bis boobu nga ñu jox ñi dañ koy jàpp defaat ko moo tax weer boobu ñaari yoon lañ ko def siyaare bi keroog la tere soog a départ
85 ba 99 mu wàcc liggéey moom góor gi le 24 octobre fukki fan ak ñeent ci weeru rajab nee na ndax 96 toog na ci néeg bale moom góor gi taaj ko fii moom xalifa bii na ko toogal fii ci néeg bi ku dikk fekk la fi yaada sama xalifa te booba moom góor gi demagul nee na góor xamul moo koy jiitu 96 ba 99 mu door a dem nee na te loola yéen moom ngeen dëggal mu fekkoon ngeen xebu fekkoon itam ngeen takkaayu doon déglu waxam jooja bam ko waxee ngeen ne alhamdulillahi rabbil alamina ndax nijaaye Moodu Saaxu mii du weer sekkere sax fàttewut leetar ba nga ko bindoon nee na bindoon nga ko leetar de boole nga ci sax ay mbiru sekkere ne ko toogal muñ te jaamu yàlla lépp dana la fi fekk nee na loola nga ko waxoon mu ngi dikk de te ñaar fukki at du ñaar fukki fan de nee na loola yàlla na yokk yàlla ngeen fi yàggaa ñëw da ko fi fekk te dikkee ak man-man ak kàttan ak doole lépp lu ngeen mën ren yàlla na ngeen ko mën bu déwénee lu ngeen mën ren yàlla ngeen ko duubul su déwénee nee na jigéen ñi sant na leen bu baax a baax nee na sant na leen de nee na ndax kat lu góor ñi mën jigéen ñi bokk nañ ci doon nañ ca dara dox nañ ca dara wala ñu wax ca wala ñu def ca kon yal na yàlla barkeel seeni mbir. gisuñu leneen mënuñoo xam beneen kilifa bu tudd borom Bichra kese moo fees sunu saay moo fees sunu baati